bi nga xam si ni moom lañ gis ci marché bi. Donc le bitcoin encore à 107 000 balles. Donc vraiment ce qui montre que ni salam la famille, j'espère que yéen a ngi si jàmm baax a baax. Donc Barra Crypto la. Donc comme ni ngeen ko gisee tey vraiment donc marché bi dafa xëy def explosion boo xam ne dafa am solo trop parce que dañuy gisaat encore ay bitcoin mu demat à 107 000 balles. nañu dem suñu Binance ñu xool marché bi. comme ni ngeen ko gisee nii ça c'est vraiment super. Donc dañuy xëy ak réveil bu neex bi ak nouvelle bitcoin bi mën na dépasser même son ancien ATH, parce que bu ñu xoolee dernier ATH bi nga xam ne bitcoin moom la ko def, c'est-à-dire prix bi gën a cher bi nga xam ne bitcoin touché na ko biñ ko créé ak léegi. Donc daanaka bi mu ko touché sax yàggul parce que à 109 000 balles. Donc actuellement ñu ngi à 107 000 balles. Donc il est fort et probable que ni bitcoin mën na dépasser même son ancien